amiga, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal ñoo bëgg lu yomb nag. Yow da ngay fekk nit koo xam ne ba muy jug di daanu di taaba di yeyi xeer di daanu ca matta yaak xottu butéel yaak dégg ya yow yaa ngi toog sa kër ne ñu maaral jéemoo jug daanu pour am ni moom. Léegi kooku taxawal sociétéem ba sociétéem taxaw mu créer employé di liggéey yor xaalis bu ne gaañ nga ñëw di ko créer ay problème te société boobu ba mu koy taxawal mu ngi ànd ak jigéen ju am personnalité dignité ku ko épaulé mu ñal ko ku ko dooleel ba dara dul dara. Jigéen jooju sax ndeysaan yaa xayti mu laanaa yàlla daal di koy moom. Dama leen di jox exemple ci Aziz Ndiaye ndax bari na fi ay Aziz Ndiaye ci Sénégal. Waa léegi góor googu noonu am personnalité dignité jël doomu ñooñu teral leen ci alal ji nga xam ne moom la am ndax daa am ngor rek ndax am na ñu fi nekkoon ñoo xamante ne nii nekkoon nañu ay jigéen yoo xam ne ñoo leen épaulé ba ñu am li ñu am ba jigéen ja woyu jee barsàq dañoo takk ji beneen jigéen jël doomu ñooñu génnee leen ca biti toppatoowuñu doomu ñooñu. Yow Aziz Ndiaye mi am ngor am diine am dignité ak personnalité jël ay doomu Mam Binta yi nga xam ne moom la amoon ak moom Mam Binta ba ñuy jooy te noppeeguñu teral ko ay nit jóge fee ay bala put yoo xam ne tekkiwuñu dara démb ak tey ñëw naan waaw Aziz Ndiaye kay moom dañ kaa war a auditer moom kay alalam ji fan la ko war a jëlee kii li mu yor lépp appartement bi mu jëndal doom ji dugg na fii génn na fii moom kay yéen xam ngeen lu ma Sénégal yéen a saytaane fi Mister Rambaaj nag yéen du ngeen bàyyi Aziz Ndiaye mii mu dund ci jàmm ak salaam ba muy jug di daanu yéen fan ngeen nekkoon yéen a ngi nekkoon seen kër yi feñaak bay bëgg a dee liggéeyu leen defu leen dara goru leen yettu leen yaasu leen yasaru leen ajju leen ajjiwu leen. Waa léegi moom mu am jomi liggéey ba am li mu am di teral njabootam ngeen ne lu tax loolu du ci dal. Premièrement. Deuxièmement, jigéen ñi nga xamante ne ñoo gën a ŋàppaaral wëppaaral bëgg a dërëm dangay ñëw fekk nit ki taxawal société bu ne ñum yor li muy yor am xaalisam nga ñëw yow jigéen bi nga ñëw boof ci xaalis bi di bëgg di def di dindi jël sa alalu jëkkër bëgg kaa def moomeel doo ca xajal say doomu jiitle. Exemple laa leen di jox de xam nga Aziz Ndiaye moom am na fullaak faydaak personnalité moom ba encadré ay doomam ba di leen jëndal appartement. Góor a ngi fii jabaram gaañu mu jël ay doomu jiitleem def leen mbalit dugaluñu leen ci kër bàyyi leen ñuy toltolaanu di taxawaalu ñu topp jigéen ñi di cakkaay bari na fi. Aziz Ndiaye daa baax rek ma ne ko Aziz Ndiaye dangaa baax rek am ngor waaye góor a ngi fii jabaram gaañu bàyyi fi ay doomu jiitle mu jël doomu jiitle ye toroxal leen ba ñu ne tot te yor lu dul jeex àddina ngi si biiram dimbali wuñu kenn. Yow Aziz Ndiaye lu mu bon encadré na ay doomam kon da ngeen a am lu ngeen koy waxal may wax ñu naan waaye Aziz Ndiaye kay foog ñu audité ko ndax moom fan la war a jëlee xaalis bu bëri bi mu yor. Gis nga Sénégal ngay nekk ñu lay fakastal ak di la faagaagal bon ngeen soxor iñañati buggu leen kenn kuy dem ba nit ña jógee di liggéey yéen da ngeen a préféré woon fañaak tëdd di nelaw bëgg lu yomb toog fu leen këru ngoon nga bàyyi gu suba ga bal fu mu leen bàyyi gu ngoon nga fekk leen fa. May leen nit ñi jàmm kii daa liggéeyal xaalisam bi mu lew ko doom borom huile j'adore. Lan ngeen di wax ku créer société créer employé lan ngeen am di fay impôt lan ngeen am lu ngeen di wax ci moom xaalisam nag bàyyi leen nit ki may leen nit ñi jàmm te sëyam bii ngeen génn ci yéen ñi ciy wax seen yoon nekku ci. Aziz Ndiaye daa am ñaari jabaram Sénégal ngay nekk nag ñu di la liñ bat di la luux njuur di xool looy dund fooy dugg fooy génn looy def yéen da ngeen a moom bëttu nit ñi ba di leen wax fu ñu war a xool. Aziz Ndiaye mais mun ngeen koo wax lu mu xamul wala miis war ngeen koo mun a wax lu mu xamul wala ay sa ñinga du ngeen may nit ñi jàmm ñu dund ci tranquillement. Man de Aziz Ndiaye tey bu ma ko gisoon mu yor xaalisam dimbaliwu ci doomam di say demul ca mariage ba présenté wu wax fa wax ju rafet kon lii may wax duma ko ci wax
kon bu boobaa dama koy wax ay bal yeg ko njaajaan jaay, waaye dafa soutenir doomam taxawu ko, xam ne moo ki yaayam ñoo nekkoon démb ba dara dul dara, di jug di daanu muy metti ñuy yey xeer ya kaani ya xotti biteel ya di leen jam ñu di ko muñ ba tey mu am ngor teral ci ay doomu kale Mam Binta. bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm. Sénégal soxor ngeen, iñaan ñetti buggu leen kuy dem na nit ñi di torox rek ngeen naan leen ndeysaan, nit ñi di torox rek di feewaloo ngeen naan leen ndeysaan di kontaan. gis nga fii nag kenn du fi torox. et Aziz Ndiaye borom huile j'adore day dund ci jàmm ak salaama. may leen nit ñi jàmm nag ndeysaan, nit ñi di torox rek di feewaloo ngeen naan leen ndeysaan di kontaan. gis nga fii nag kenn du fi torox. et Aziz Ndiaye borom huile j'adore day dund ci jàmm ak salaama. may leen nit ñi jàmm nag. yéen bu ngeen bëggul jàmm ngeen may nit ñi ñu am jàmm. la kama sala naaxira toy sa sabali. bref yéen góor ñi ngeen xam ne da ngeen di yor lu ne gaañ, du ngeen mëttale li ngeen war a mëttale seen biir kër yi, di wër di doxaan xale yi jigéen yi ak di cakaay. bàyyi seen doom yi du ngeen leen mettre dans les bonnes conditions. bàyyi leen loolu. xale danga koy mettre dans les bonnes conditions. gis nga góor booy doxaan sax di cakaay ak di def yëfu caaxaan na fekk yow la ca sa biir kër nga mottale ko. sa doom yi nga teg leen ci bonnes conditions, sa jabar yi xoola nga teg leen dans les bonnes conditions. waaye yow wër di doxaan rek yorab xaalis ñu naan am na xaalis ngay wër di doxaan, wala tey nga yor sa xaalis juga kat daanu yaag sa jabar ba ngeen am seen xaalis nga écarté sa jabar dem jëli jigéen ña ca mbedd ma nga xam ne caaxaan rek a leen tax a jóg, xëcc leen indi. sa jabar ya nga doon juga kat daanu duñu seen sa xaalis duñ ko gis, doo leen defal dara, ñuy tol laanu di dugg di génn pour am dépense te yow nga yor ko. bàkkaar a ngi noonu. balaa maa dee nag sénégalais yi aka ñoo dal xel, balaa maa dee ñu yaakaar ne yomal xiyaam ñoom ñoo fay jiitu. ñoom ñii fi mu nekk nii dañoo am fit de. sénégalais gën a dëgër fit ci àddina, pour ñoom àjjana ja ñoo fay jiitu. yéen benn amuleen éducation de base, ñaar xamuleen li war ci yéen ngeen di ko def. ameel ngeen nit ñi àq gën a sew te moom ngeen gën a bëri le àq. ngeen yaakaar ne àjjana yéen a fay jiitu, ca bunta ba ngeen di taxaw yàlla téye leen ne la taxawal fii ba ma pare nga taxaw di xaar. ndax mon ngeen yëfu njistal, du ngeen def li ngeen war a def, du ngeen ko def ci seen njaboot. puukare ngeen mën njistal. ku ci am doo gis geestu sa njaboot, ca samba àllaar ngay doon di maye ca àll ba. du ngeen bàyyi seen jikko yu ñaaw yooyu noonu te bon. nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan Maria Sin Maysa Biige mi nga xamante ne day waaj a ñëw nag joué ji Almadi. Maria Sin Maysa Biige wayli bi waykat bi ki nga xamante ne lu mu woyul nee naa la baaxul. mook Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ngi leen di ñaanal jàmm salaam sutura teraanga. waaye nee naa la Maria Sin yow da ngay commencé ci jàmm yeggalee ci jàmm ak salaam. sa fan si yëpp ñu ngi lay xaar nag. xoola nga daal di commencé rek doxal ñu dem. sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu. hello guys, yaa xayti mu laa naan man daal saytaane yeeg fimiste yi nara rukk kër Aziz Ndiaye borom huile j'adore daal ñoo ma jaaxal. yéen mariage yu jàmbur lu ci seen yoon? na aawo ba doxaleeg na ñaareel ba defee lu ci seen yoon? te la majeure partie des gens qui parlent comme ça mooy ñi nga xamante ne seen jëkkër yi dañ leen di toroxal ba ñu ne tot te duñ leen jox dépense bu mët. bàyyi leen jéeg ji ñu sëy, bàyyi leen ñaari jéeg ji ñu sëy. seen jëkkër teg na leen bonne condition, dugal leen ci kër ñu nekk ci seen jàmm seen dépense mot. luy problème bi? Miss Ndiaye bu xoolee nii Aïssa Rasoul lu ci seen yoon? Aïssa Rasoul daa am éducation de base de, xam bu baax fi muy teg tànkam. ñu jox ko nag éducation de base bu mot sëkk. Miss Ndiaye magam la, xam na ko, gënu leen ko koo xam. Miss xam na ne Aïssa Rasoul moomu, Aïssa ñinga moomu xam na ne rakkam la. lu ci seen yoon? sayeb jàmbur bi du ngeen ci génn nag. yéen moom dee leen sotti essence rek muy tàkk, ngeen di wis asib rek muy jax-jaxi. surtout yéen ñooñu nekk Europe, génn leen ci sayeb jàmbur bi, seen yoon nekku ci. ku ci nekk sa jëkkërang lay turum tuj fa nga nekk te ubbi woo sa gémmeñ wax ko. luy problème bi? sama vidéo xoola bere fag yàqayti mulaana du ko am. génn leen ci sayeb jàmbur bi, ngeen di ko yaalee ni jinjeeri xewet.
ah doy na waar